bamba jarna dange dange. Assalamualaikum mbok talibé, assalamualaikum sama mbok julli rawati na sama mbok baye fani ni ngeen ko gisé moy nonou sen émission diwan zikrullah di amé fi ci télévision GTV 72 ñu gën ko xam ci Guédé Wa TV fi lay amé fi lay xewé ak sen mbokum talibé Sidi Bafal zikrullah monsieur Abdul Karim Bach bientôt lay amé ngeen baye ci xel bu baax télévision GTV 72 ñu gën ko xam ci Guédé Wa TV. Yo bamba jarna.